ñaareel bi mooy Jibril alayhi salaam bu mu ñëwee fekk ñoo sallam bu njëkk bi daf ko ne yaa Muhammad mu ne ko yow Muhammad ish ma shi'ta fa innaka mayitun mu ne ko dundal loo bëgg nee na bés dina ñëw di nga génn àdduna di nga jóge ci àdduna tàggu say njaboot tàggu say waa kër dem foo xam ne mosoo fa dem ñaareel mu ne ko yow Muhammad ahbib man shi'ta wa fi riwaaya ma shi'ta fa innaka mufaariqu mu ne ko ci bëggal loo mën a bëgg ci kaw suuf ak koo mën a bëgg ci kaw suuf bés dina ñëw di nga séparé ak moom bés dina ñëw di nga ko bàyyi bés dina ñëw di nga ko sori kon looy bëgg lu ne na nga bëgg fekk loolu la yàlla bëgg waaye nga la waay bul génn àdduna lu dul fekk ni sa biir xol ak sa dundin loo gën a bëgg moom mooy alquranul karim muy téere borom bi subhanahu wa taala bëgg ko di ko jàng di ko liir bëgg ko di ci méditer di ci xalaat bëgg ko di ci jëfe waaye di ci woote bëgg ko des ci tey ñaan borom subhanahu wa taala dee fekk la ci kon alquran bëggal jëf ju baax waaye na nga bañ jëf ju bon donc lépp loo bëgg xamal ni di nga ko bàyyi waaye na la wër ni loo xamante ni du la mës a bàyyi te boo ci jàppee doo mës a rëccu moom mooy jëf ju baax nga nekk ci moom ngay nekkal ba sa biir bàmmeel waaye mooy nekk sa leer sa biir bàmmeel moom mooy nekk sa texe sa biir bàmmeel waaye moom mooy nekk tamit sa leer yowmal qiyaama ba booy jéggi pont siraat macha allah kon yow Muhammad mu ne ko ahbib man shi'ta ahbib ma shi'ta fa innaka mufaariqu nee na bëggal loo mën a bëgg xamal ni bés dina ñëw di nga ko bàyyi kon képp ku bëgg caaxaan ku bëgg musique ku bëgg place yoo xam dañ ciy mooy yàlla bés dina ñëw jooy da ngay rëccu waaye di nga bàyyi loolu te nag rëccu moom mooy nekk sa kanam moo tax waa safara bu ñuy dugg safara dañuy jooy naan yaa waylata laytani lam attaxid fulanan xalila nga la waaye ko moo neexoon du ma jàppee diw def ko mu nekk xarit diw mu nekk sëriñ nga xam ne nee na sëriñ la waaye mosuma jàngal alxuraan mosuma jàngal diine sallam waaye lu mu may xamal mooy boppam lu mu may xamal mooy ay maamam lu mu may xamal moom mooy ñu mu nekkal lu mu may xamal moom mooy que ni àdduna waaye mosuma wax yàlla mosuma wax bàmmeel mosuma wax yawmal qiyaama kooku noonu du sa sëriñ waaye sëriñ mooy siraaj mooy lampe bu lay niital bu lay leeralal yoon bi ba booy jéggi ji pont siraat nga mën a jéggi texe incha allah taala képp koo xamante ni woo na la waxu la yàlla nee na waxu la yonent bi sallam nee na waxu la saxaabatul kiraam yi nee nañ kooku noonu na nga ko bàyyi xamal ni yowmal qiyaama kooku noon ngeen di doon ndax ñiy xaritoo mooy ñoo xam ne dañoo nekk ci ragal yàlla al axillaau yowma idin baaduhum li baadin adu illa al muttaqin naam loolu la yàlla wax nee na ñi xaritoo ñëpp ci àdduna yowmal qiyaama ay noon la ñuy doon ba mu des ñoo xam ne yàlla moo newoon seen diggante ñu bëggante woon te yàlla rek a tax waaye xaritoo woon te yàlla rek a tax tey waxante dëgg waaye nekk ci dëgg yal na yàlla boole ñu ci ñooñu subhanahu wa taala boole ñu ci ñooñu nga xam ne dañuy nekk ca ronu arsham yowma alqiyaama min as-sab'a alladina yuzilluhum rabbi yowma la dilla illa dillu yal na yàlla boole ñu ci ñooñu kon képp koy bëgg xamal bés ne di nga ko bàyyi muy alal ji muy njaboot ji muy doom yi muy contrat bi muy liggéey bi waaye mbir yooyu yëpp teg ko sa loxo waaye nga jël yàlla teg ko sa xol di dund booy dee booy dund lépp nga dund ak alquran ak sunnatu nabi alayhi salatu wassalaam yal na yàlla sàmm ñu zahiran wa batinan wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammadin wa sallim tasliman kathira